Waalo nag mooy réew moomu nga xam ni moo nekk diggante Mauritanie ak Sénégal ci wetu dex gi jéggi woon na sax dex gi ba dem lu bari ci biir Mauritanie Njaajaan Njaay moo fa njëkk a falu jóge fa dem Jolof Barka Mbooj moo ko remplacé ba ci Sidiya Ndate Yàlla mi nga xam ne moom la ñuy waxtaane tey mu juddu 1848 ca Ndeer. Waalo ci boppam buñ koy wax à la limite mooy delta wu fleuve Sénégal da ngay dem ba 65 kilomètres ci biir Mauritanie mi ngi woon ci biir Waalo da ngay jàll dex bi bu mat 65 kilomètres mi ngi woon ci biir Waalo nga dem ba ci frontière Fuuta ci Fanay mi ngi woon ci biir Waalo boo wàccee nag yeneen dëkk yu nekk ci sud bi mooy Njàmbur ak Jolof Njàmbur ak Jolof loolu moo doon Waalo nekkoon dëkk ba nga xam ne nag dëkk bu cosaane la dëkk bu yàgg la ndax ñëpp nangu nunu ci Sénégal ni làkku wolof ak aada wolof yëpp ñi ngi jógee Waalo Waalo nag ci boppam avant muy am dafa amoon Gànna empire du Gànna et empire du Gànnaar nag ba léegi sax ñu ngi wax gànnaar tey jii boo laajee wolof yi Mauritanie gànnaar lu ñuy wax et waa gànnaar ci boppam nag ba gànnaar tase ci la wolof yi jóge woon nekkoon yi gànnaar séeréer yi nekkoon yi gànnaar ñëw nag ci fii vallée bi nekk ñëw sanc fa am na kenn ku ñuy wax daa comme daa Fall wala daa Jóob ba nga xam ne moom ci boppam moo sos Dagana am na keneen ku ñuy wax Saamaan Gànna moo sos Ndombo am na keneen ku ñuy wax maa gànna Amadou Gànna maa gànna Birane Xumma moo sos dëkk bu ñuy Xumma ci Dagana population yi nag bu ñu jógee Gànna au 11e siècle ñëw Waalo ñu bari neen ci la làkk wolof ak aada wolof ñu defe ko fa ci la Njaajaan Njaay faloo ñëw ci réew mu falu nag mu jóge fa nag jëm Jolof fal Jolof créé Jolof ci la bàyyi rakk mu ñuy wax Barka boobu muy maamu Barki Waalo nag ñetti kër ñoo fa daan fal mu di këru Loggar këru Joos këru Teejeeg mais ñetti kër yi boo xoolee benn bu nekk sa cosaan ci ngay mën xam ni Waalo donc dafa ëmboon réew yëpp ndax neen nu Teejeeg yi seen bopp seen maam seen bopp dafa nekk maamu soose ñu ni Joos yi seen maam séeréer la ñu ni Loggar yi seen maam naar la ak pël donc bu ñu nangoo di ñetti famille yu gën yi mag yi nga xam ne ñoo fa daan falu ci biir Waalo kenn ku nekk yaa ngi am autre origine ba nga xam ni bii soose la bii séeréer la bii pël la wane ni Waalo dafa nekkoon benn creuset peuple wolof symbiose boobu yëpp moo ko créé bu mu nekk peuple wolof civilisation pharaonique yi ma nga jóge ci Nil ci wetu dex lu ko def France histoire am yëpp mi ngi ci Paris ci wetu Seine lu ko def Angleterre histoire am yëpp ñu ngi ko def ci wetu Tamise donc histoire peuple sénégalais ak Sénégal yëpp mën loo ko wax te demuloo ci vallée bi séeréer yi doo wax seen wax te demuloo ci vallée bi pël yi doo dem seen wax te demuloo ci vallée bi donc foofu mooy cosaanu réew mi foofu mooy Waalo Sidiya nag mu ngi juddoo Nder en 1848 bu mu juddoo Nder en 1848 juróom-ñaari at la ci def Faidherbe ba xeex ak yaay gi ndax Ndate moo yore woon réew mi ñu bari neen nu ma waaw yéen xanaa réew mi am woon barak xanaa góor yi nekk fi man leen nag Waalo dafa am benn spécificité benn mbir ba nga xam ne bokk ko benn réew wolof Waalo naam dafa daan am barak mais dafa daan am lingeer mais lingeer bi ci gën bare lingeer bi moo daan ëpp doole barak bi Ndate ci boppam jamonoom lépp lu mu doon signanteeg Faidherbe barak bi ci boppam daaw nag signé mais moo doon waxanteeg Faidherbe en 1855 nag fekk na Sidiya am juróom-ñaari at yaayam nekkoon lingeeru dëkk ba teqale kooku papaam Béthio Sacoura bu mu teqale kooku papaam Béthio Sacoura sëyeeg nag ku ñuy wax Maaroso Tase Jóob boobu Cilmaxa Baaxul la dëkk Ajoor la mbokki Lat Joor la mbokki bàyyi ñoom Lat Joor la mu ñëw Waalo lingeer Ndate jël ko denc ko ndax jamono yooyu lingeer mooy takk du yaa koy takk bu mu jëlee jëkkëram nag denc ko jox ko pal tuddi ko gouverneur Rosso mooy Maaroso ñu koy wax Maaroso Tase Ndate tam ku amoon fulla la ku amoon fayda la lettre yi nga xam ne Ndate bind na ko jox ko Faidherbe ni ko Faidherbe jaayuma la soor tey jaayuma la teen jigéen il ba rek daa la jaay bu fa jëlati mat bindaat lettre Faidherbe ni ko buggatuma say gaal di génn il ba di dugg biir dex gi te fayu dooma impôt 1/10 looloo ko booleeg Faidherbe ba Faidherbe ci boppam le 25 février 1855 Faidherbe def benn colonne bu rëy xeex ak Ndate xeex xare ba nga xam ni ñun xare taar lu ñu koy wooye keroog la Faidherbe ba toj Ndeer dugg biir Waalo nangu Waalo année boobu ñuy wax 1850 dafa marqué population Waalo yi ndax canon yu fa Faidherbe ba tiré ba at moomu ñu bare bu ñuy wax ni Seydina Hadj Malick ban at la juddoo du wax atum xare taar xare bu Faidherbe ba xare ak Ndate mu di 1855 ba Faidherbe ba songee nag Ndate gañe Ndate
Ndaté ànd ak jëkkëram génn wàllu làqu ji ci Kajoor bu ñu demee làqu ji Kajoor nag ànd ak doomam boobu Sidiye mi ngi am juróom-ñaari at Faidherbe ba song leen ñu daw dugg biir Ngomre bu ñu demee Ngomre Faidherbe ni waa Ngomre dama bëgg ngeen jox ma Sidiye boobu Faidherbe ba ànd na ak bàyyu Sidiye Béthio Sakoura xam nga ancien ex jëkkëru Ndaté ànd ak Béthio Sakoura day jël si doom ndax mere na jëkkëru jabar ji Ngomre bañ ci la Faidherbe bi indee soldaar yu bari ñu lakk Ngomre bu ñuy wax Ngomre Dóom lakk Ngomre mu nekkoon village bu rëy lakk ko mujj jàpp Sidiye jël ko yóbbu Ndar ci la Faidherbe bi jëlee Sidiye mu am juróom-ñaari at mu yóbbu ko Ndar mu ngi ko yóbboo Ndar nag fab ko yóbbu ko ci biir këram ci biir gouvernance Ndar yaral ko boppam fab ko def ko otage jamono yu Faidherbe bi jëlee Sidiye nag ci la Faidherbe bi fab beneen nit ba nga xam ne ci famille rivalu Sidiye la bokk ci famille Loggar ñu koy wax Farapenda Madiaw Xoor Faidherbe bi fab ko def ko chef supérieur douane ndax famille Diaw bi ñoom ñoo leen gënoon jubóog tubaab yi bu mu defee loolu waalo yëpp jóg ni ñoom daal nanguwu nu ñu fab waalo yëpp téye ko te génn ci ñoom Sidiye te Sidiye du ci bokk ci la waalo jóge mu am ay trouble yu metti Faidherbe ba coow ñoom ñu ne ko daal il faut nga wutal teraanga Sidiye en 1858 Sidiye am fukki at Faidherbe bi ne ko il faut que yow boo amee fukki at il faut que ma delloo la waalo nga dem nga def fa sa lël Faidherbe ba fab gaal ñetti gaal def ci teraanga ju mënti nekk nga def lël bi wetu ronq mooy communauté rurale ronq mu nekk ci wetu Rosso bu ñu defee lël bi ñetti gaal yi ñëw Faidherbe ba fab fukki espace ak ñett boole ko de moddu teraanga bu nekk Faidherbe ba jox ko pour ñu lël ko mu def fa lël bu rëy en 1858 ba lël bi jeexee ba Sidiye wér ci la waalo yëpp jóge ci guddi gi rey espace tubaab yi déclaré Sidiye ni mooy nekk Brak léegi boobu am na fukki at Faidherbe ba fab ay militaire ñeenti colonne ak canon lëkk dëkku waalo yëpp Waasul Xënn Bërën Rosso lakk càggar rakk ngetteen lakk dëkku waalo yëpp bu mu ko lakkee ba pare ci la ñëw nag jàpp ña nga xam ne ñoo organisé woon loolu ku ñuy wax Yoga Faali Déggan ak ku ñuy wax Madiaw Xoor Njaay mu jàpp leen Rosso woote waalo yëpp fusillé leen sànni leen ci dex gi publiquement fab ku ñuy wax Birane Sarr ak Birame Gaye yóbbu leen Grand Bassam exilé leen foofu fab Sidiye nag delloowaat ko Ndar mais bu ko delloo Ndar pour que bokk Sidiye yi am lu leen neex mu fab nijaay doomu ndeyu Sidiye bu ñuy wax Njàkkuma Mbuuj fab benn canton dagg ko jox ko ni ko téyel ko Sidiye maanaam ko yóbbu mu jàngi ci la ñu jëlee Sidiye Faidherbe en 1851 avril 1851 yóbbu ko école des otages bu Ndar mu def quelques mois après nag mu yóbbu ko Alger avant muy dem Alger jaar na Marseille def fa 3 mois après mu jële ko Marseille nag yóbbu ko Alger amoon na fi benn lycée impérial donc ragal naa encore ci waxu Sidiye tey moo waxti beneen bi est-ce que Sidiye njëkkul nekk le premier sénégalais à faire le lycée waxuma nag métis yi sénégalais nit ku ñuul ci ndeyam ak baayam métis yi xëy na daaw na mais moom lu njëkk yóbbu ko lycée moo Yërim Mbañang Diop en 1851 gis nga buñ ko yóbbu fële ci lycée impérial bu Alger fekk na français yi ñi ngi woon Algérie depuis 30 ans doomu gouverneur yi yeeg doomu colonel yi yeeg ñëpp na bokkoon classe ñu yóbbu ko foofu fab ay teraanga jox ko fab benn jabaru amiral ni ko bu weekend jotee dil fóotal Sidiye di ko jox lekk ci la Sidiye toog Alger mu nekk élève bu brillant 1863 continué ay études am Saint-Louis Faidherbe ba envoyé ko ni ko nag léegi comme que kii formé naa ko ba pare avant ma koy woo yóbbu ko Waalo il faut que ñu baptiser ko donc Sidiye ci boppam ñu yóbbu ko ci église bi tuubal ko def ko chrétien tudde ko Léon Faidherbe ba fab ñaareelu turam Louis Léon tudde ko Sidiye donc Sidiye am na ay papiers yu bare da nga ciy gis Sidiye Léon Diop ndax dafa duñ ko def chrétien 1869 kon Faidherbe bi ni kii
léegi formaté naa ko aliéné naa ko travestir naa ko culturellement mën naa ko yóbbu mu nekk chef de canton Nder ah ki la fab nag Sidiya envoyé ko Nder Sidiya nekk fa chef de canton mais na ko tubaab yi bëggee woon impôt yu nu bëggoon ni mu teg ko population bi Sidiya bañ Sidiya jaar ki suuf di ubbi ay école tubaab bi ne ko balaa ngay ubbi école di jàngal nit ñi na nga avertir mais Sidiya moom amoon na programme pour former population Sidiya toog foofu gën commencé fab nit ñi di def plan d'aménagement mooy système de Bawol fab dëkk ba ni fii zone bi la ñuy sàmm ñi war jaar ñu war bay nu jaar fii donc nekk nit de développement fab ay plantes yu bees ya nga xam ne ay copains ya nga xam ne xamante woon naag ñoom Ndar di ko fa introduire surtout ñebbi ji ak haricot bi boobu kenn xamul woon ñebbi ji bii mode ñebbi amoon yeneen mode ñebbi yu mu fa dugal donc nekk daal ka nga xam ni niróowul ak yeneen chef de canton yi boobu Waalo dagg nañ ko juróomi canton Sidiya nag noonu mu doxalee canton ba ñëpp gis liggéeyam fekk amoon na yeneen chef de canton yoo xam ne doon sonal nit ñi ci la Waalo mer yëpp song tubaab bi ni ko daal ñun bu doon suñ saboo léegi da ngay fab yenn juróomi canton yëpp nga dindi ko nga fab canton yëpp jox ko Sidiya tubaab yi di nekk di hésiter far nag beneen mbir lu bees dugg ci réew ci la Sidiya dem ànd ak Amadou Cheikhou révolté wu ni moom léegi àndatut ak tubaab yi ñëw nag woo Waalo yëpp mbilloor ñu leen daal man il faut que ñu ànd ñun Waalo ñu dem ànd ak Amadou Cheikhou pour que lii Amadou Cheikhou di wax ñu def ko bu mu ñëwee mbilloor nag woote Waalo yëpp wuy si ko mbilloor mi ngi nekk à 5 kilomètres de Dagana géwal bu fa nekkoon bi ñu ne ko géwal bi bàkkal Sidiya